waqaa ndem luuju na faqaa tem weccu faxale yi war na ko alqadaaw fay ga luuju mooy nga sàkk weccu ne nga xam ne loolu taxaw ci yaa ko def ne mu dugal baaraam ci gémmiñ rek ñor gi mu ñëw kooku moom fay dana ko jawar wa isa xaafat ndem ragal na alxaamilu aji ëmb ji xalaamaa ci la nga xam ne fii batniha nekk na ci biiram aftarat mu dog wala mu tutxim tadu lele waxat ci li waxees na it ne tutximu dana lele nee na bu fekkee ne dafa ëmb moom jigéen ji ñu toll ci jamonoy koor nag mu ragal ne su waree dana wàññi dara ci ëmb ba kon moom am na sañ-sañu bañ a woor am ñu ko digal nag mu lele am ñu ne déedéet du jar muy lele du jar muy lele ji nag moo gën a wóor day fay rek waaye lele du ko ci war daañu wax lan mooy lele nag moo tax mu ne ba mu ne walam tutxim te du lele jooju moo gën a wóor waxat xi la waxees na ne tutxim dina lele waaye ñàkk lele njëkk wax moo gën a wóor walil moo baxi ñaa nga aji nampal ja in xaafat dem ragal na xalaa wala di xaa ci doomam ja walam tëjit ti amut maa loo xam ne tëst ajiw dana ko fayale la ñeel ko waaye lam yàqbal wala doom jaa nanguwut xëy raxaa ku dul moom yaay ji ñeel na ko an tuftira mu dog watut ximata muy lele nee na kuy nàmpal ragal ne bu wooree doom ji dana ci amee ngaañ te amut lu mu ko mën a fayale keneen kooku nàmpal ko mbaa am na ko waaye doom ji moom yaay ji rek la nanguwul keneen kon moom mi nàmpal mën naa bàyyi koor ga du nàmpal rek bu ko defee nag dana lele moom dana fay ba noppi lele boole ci kon kuy nàmpal te doom ji nangul ku may moom mbaa doom ji nangu na keneen waaye amul lu mu fay keneen ngir mu nàmpalal ko kon ndegam bu wooree dana du ngaañ ca kookee mi nàmpal kon day bañ a woor rek ba noppi nag bu àggee ci waxtu fay mën a fay daal di fay su ko defee nag du tee muy lele dañu wax la ba tey jigéen ja nga xam ne moom la ñuy fay muy nàmpal bu fekkee daa loru ci loolee ñu koy fay ca nàmpal ga nga xam ne bu ko amut dana loru kon mën naa bañ a woor tey nàmpal ba tey bu fekkee ne xale ba sax moom rek la nangu moom kooku nàmpal ñu koy fay ba tey kon dana jar mu bàyyi koor ga tey nàmpal xale boobee nga dolli ci koo xam ne day liggéey ñu koy fay te loolee ñu koy fay moom rek lay sukkandiku amul leneen ba tey kooku sañ naa dem ca liggéey ba te bu demee ba amee ca lor rek daldi bàyyi koor gi maanaam day fanaanoo woor nag dem ca liggéey ba nag su demee ba nar a loru nag ngir koor ga daldi bàyyi koor ga waaye kenn du ko wax ne ko ndegam boo demee ci liggéey ba rek dalay tee woor faaw nga bàyyi liggéey bi déedéet ndegam liggéey bi ci la léppam aju amul fenn fu mu sukkandiku kon day yéenee woor ba noppi nag dem ca liggéey ba su demee ba ca biir nag mu amee ngànt loo xam ne mënta ñàkk a dog nag mu daal di dog wa yustahabu def na sopp li chef yi ak góor ak kabir bi aji mage ida aftara ndem dog na ay yutaxima mu lele nee na góor goo xam daa mage goo xam ne li ko des ci dund yaakaaru te mën a woorate waaw kooku kon koor wàcc na ko waaye sopp nañ muy lele bis bu ne rek mu génne lele bi ñu lay bëgg a wax bu dee koo xam nag moom jamono yi mënta woor waaye yaakaar dana àgg ci ay jamono yu mën a woor day bàyyi ba ak jamono yooyu fay wal itxaamu lele ga fii xeesa ci lii kulli léppam mu dul mel mud lay doon an kulli yam si bépp bis yàqu bi ba dana ko fay da ngay dégg lele ba tey nee na lele mooy rek buñ ne war naa lele yooñu bis yi nam toll bis bu ne mu joxe ca ab liibar mbaa nga joxe liibar dara parce que saalika naka noonu yutximu dana lele man ka nga xam ne farata sàggan na fi qadaay ramadan ci fay ramadan xataa daxal ba tàbbi xale yi ci moom ramadan aaxaru jeneen nee na boo amee baru koor ci weer wii bañ àggee ci weeru baraxlu wa mën ngaa fay ndax amu ci benn ngànt bu lay tee fay nga bàyyi nag ba weeru baraxlu wa jeex ba ramadan ñëwaat te jotoo fay bar boobu kooku nee na xam nga bar ba lay wecc la waaye nag dañ ci boole alamaan la léegi alamaan bi mu taxu ko métti loolu mooy lele gi waxoon léegi moom koy def mooy boo àggee ci di fay bar boobu nga xam ne da nga cee sàggan bis bu ne rek nga joxe am mudd bis bu ne nga joxe liibar muy alamaan ba wala siyaama déet koor xala sidyaani mu war gone ya xataa yaxtalima ba tey génte alwalaa mu ngóor sa wa taxida tey mbërëg aljaariyatu jébéeru ba moom bu looxi ca kàllafe ga lazimat mu leen di ware amaalul abdaani jëf yaram ya faridatan mbir mu muy farata
qala allah subhanahu wa ta'ala subhanahu sirna ko lepp lelu ci mom fa ita balagha dem jotna al atfal gone minkum ci yeen al hulum gent fal yastazinu kon nañuy diso dañoo wax ne nag koor moom bu dee ci wàllu gone dafa wuuteeg julli ndax julli moom nañ ko waxee woon bu amee juróom-ñaari at rek ñu war koo digal julli bu amee fukk nag moom du ko digalee mu bañ sax nañu ko dóor koor nag moom nee nañ waru ko te soppuñu ko ci moom ba kera muy kàllafe ndax jëf yaram yi moom balaa war gone mu dem ba kàllafe te la cay takk-takk mooy ba su borom di wax ne balaa kenn dugg ci ab néeg na diisoo mooy néeg lu njëkk bu njekki-jekki dugg daa waxal ne gone yeeg jaam yi moom am na yetti waxtu yoo xam ne buñ ko diisoo rek mu baax te mooy waxtu suba waxtu yeewute ak waxtu bëccëg bi nga xam ne xëy na kooko summiku ndax noppalu ak waxtu tërte yetti waxtu yi la waxal ne gone yeeg jaam yi bala ñoo dugg ci seeni néeg nañu yëg lu njëkk ndax mën naa am bu njëkkee jekki dugg fekk melo wa ngeen nekk bëggu leen ku leen ci fekke noona lu bokk te yett yooyu moom gone yi mën nañoo jekki-jekki rek dugg bu dee mag nag moom day diisoo saa yu nekk niñ ko waxe woon léegi suñ borom ne nag gone itam buñ demee ba kàllafe dañu yëglu di diisoo ci waxtu yépp bala ñoo dugg tegtal la ci nekkoon gone yi li fekk ñuy kàllafe jëf yaram yi waru leen buñ demee ba kàllafe la leen door di war kàllafe nag bu dee ci at ci yoonu Malik muy góor muy jigéen bu amee fukki at ak juróom-ñett rek kàllafe na bokk na ci màndarga kàllafe nag sax kawaruk naq wala am maniyu bokk na ci itam bu dee jigéen gis deret li ñuy wax baax muy régal wala ëmb yooyu yëpp tegtali kàllafe la wa man asbaha ku xëy junuban di aji ame janaaba wala mu yataharate sanguut aw imraatun wala jigéen haidun ji aji mbarëk tahurat joj laab na qabla fajri njëkk fajar falam yaxtasila te sanguwuñ ñoom ñaar illa ba'da al fajri dara ci gannaaw fenku fajar ajji sa ahuma kon doy na leen ñoom ñaar sawmu dalikal yawmi woor boobale bis maanaam ku amee woon janaaba ci guddi gi moo xam janaaba jotee ko waral wala gént moo ko waral waaye daal moom yéene naa woor rek sanguwul nag ba fajar fenk ba suba jot sax ñoo ci yemoo koy dutee koor ga moom baax na xanaa rek na farlu ci gaaw a sangu julli suba bala ko waxtu suba waa raw muy amee bàkkaar rek ba tey jigéen ju amee woon dereti mbërëk mu laab nag ci njëkk fenku fajar daal di yéene woor yéex a sangu nag ba gannaaw bu fajar fenkee la door a sangu kon koor ga baax na ñàkk gaa sangu ci guddi ga njëkk fenku fajar ga du wàññi dara bu fekkoon ne nag moom setul ci deret ja ba gannaaw fajar fenkee la door a set kon bis booba du ko mën a woor bu ko wooree itam du baax wala yajuusu du dagan siyaamu yawmil fitri woor bisub korite maanaam tey buñ ne bisub korite la day araam woor ko xam ne bu fekkee da ngaa jóomoon ci kumte ga woor ñaar ko juróom-ñett su wéeree ne moom suba weeri feeñ na rek bul ne man wataleguma te am nañu ne weeri feeñut bu gëmee ne weeri feeñ na rek moom da ngay daal di wooree rek te xam ne kon da ngaa jóomoon ca kumte la nga fay bis waaye bis ba bu ñee tey bisub korite la moom day araam woor ko wala yow mi nax yi du caagéen bisub loj ba maanaam bisub tabaski bi bisu fukkeel ba mooy itam day araam woor ko wala yesoo mu du woor al yow may ni ñaari fan ña al lësee ni ñaar ña nga xam ne baax da yow mi naxari nekk nañ ci gannaaw bisub tabaski ba illal mutamatti ndare ka def tamattu al lësi ka nga xam ne laaye ji du am xaddiyu daa wax ne nag
bu ñëwee tey la bisu fukkeel bi wax ne araam na ko woor ñaari fan ñu ca topp xam nga ñoom itam dañoo bokk ci tabaski yi ndax tabaski ñetti fan la bu ñu woon tey la fukk ak benn fukk ak ñaar ñetti fan ñëpp bisu tabaski lañ fukki bi daa gën a màgg rek kon ba tey ñaari fan ñooñu doo ca war benn lu may da nga doon aj ba noppi nag def tamattu ñu waxal la nag ne la bu fekkee amu addiyu na nga woor ñetti fan su boobaa nga mën a woor ñaari fan ñi nga xam ne moo sës ci bisu tabaski boobule waaye bu fekkee defoo tamattu daañu wax lan mooy tamattu ak xiraan ci kanam soobee yàlla wala yow mu bis ba arraabi bay aji ñeenteel laa yasuumuhu du ko woor mutatabihun aji coobarew bis bi nga xam ne mooy bisu ñeenteel ba ci doo tàmbalee wàññi ci bisu tabaski bi ne bu ñu ne woon tey jii di dibéer mooy bisu fukkeel suba mooy doon ñaareel gannaaw su ko nekk ñetteel bi ca toppaat nag mooy ñeenteel ba waaw moom itam naka noonu koo xam ni soroo ko woon mbaa nga nekkoon ci koor gu toftaloo bul ko woor lan ngay coobare ngir yàlla rek bul ko woor lu mel na nga koo ni soroon nag moo tax mën naa waye soo muxu dana ko woor man koo xam ne nadaraxoo ni soroon na ko aw man wala koo xam ne kaana nekkoon na fii siyaamin ci koor mu tataa bi nguy aju toftaloo xam ne saali ki ci njëkk loolee koo xam ne nga koo ni soroon woor naka jekk mbaa nga nekk ci koor gu doon susaloo moom kon baax na nga ko woor waaye bu dul loolu rek kon bul ko woor kon man aftara ku dog nahaar ramadan ci bëccëgu ramadan naasiyen mbir muy aji fàtte te wax ci wolof juubu te xale yi war na ko alqadaawu fay faqat doom dina boo waree dog waaye tëyoo ko danga koo fàtte woon rek ne ci koor nga nekk doo ci am bàkkaarte fay rek moo la cee war wa kazalika naka noonu man aftara ku dog fii ci moom li daroorat ngir lor nuñ maral niñ ci tawat ba tey boo dogoon ci weeru koor waaye ngant tax ni ki dangaa tawat mënu ko boole koor nga dog dal du ca nekk ak am na sax foo xam ne moom dogg du mën a ñàkk mooy bu la wóoree ni boo dugul faatu dogg day war bu la wóoree ni ba tey boo dugut am sa cër bu laatu ci yow mel ni say bët dana gumba mbaa bu demee noonu te war nga dog koor gi ndax sàmm sa bopp sa bakkan say cër lu war la ci yow ba tey nag bu mettee waaye àggul ci lu lay gaañ waaye teewul metti na rek mën ngaa daal dog yow may na la nga dog ba noppi rek fay rek moo la ci war moo man saafara kuy tukki it safaran ab tukki tuq saru boobu def na wàññi fii ci moom asalaatu julli ga fa la ñeel na ko ay yuftara mu dog wa in lam tanalhu ak doonte jotu ko sax ak doonte jotu ko darorat lor dina boo ñu tukki ci weeru koor tukki boo xam ne mat na doxu wàññi doonte xam nga ne sax doo sonn ci tukki bi da nga teel a àgg fa nga jëm itam bu tey bu la neexee bañ a woor mel ne ngay bàyyi ko fii ci oto yi dem ci xaaju guddi ndakaaru ci jamonoy koor gi xam nga da nga àgg ndakaaru bu teel tey jamono ci ab sedd lay doon ndakaaru sedd bu métti nga fay fekk kon xam nga du métti def dara waaye du tee sañ ngaa bañ a woor ngir loolu nag waaye day aajowoo nga tàmbali tukki ba balaa fajar a fenk ñene ngay dem ci oto yi dem ci njëkk fajar di fenk waaw tayit naka jekk nga jàpp na bañ a woor waaye boo xasee jàpp woor moom bu xas tàmbali koor gi moom bala ngaa sañ a dog ci yoon yi da ngay dem a dem ba am ngànt ni ki mu metti boo dugul gaañu mbaa yooyu mooy tax nga sañ a dog waaye ndegam moom fajar xas na fenk te koor nga jàppoon naka jekk ba yaa ngi ci koor gi moom doo dem ba ci yoon yi rek nga ne man kat ci tukki laa nekk daal jékki-jékki dog te da ngay am ngànt njëkk nag loolu jotee nag nga mën a dog ci yooyu jamono day tax nga mën dugg daal mooy ci guddi gi nga yéene woon bañ a woor te it tàmbali nga tukki bi laata fajar di fenk waaw kooku moom kon yaa ngi ci bañ a woor donte xam nga ne doo sonn it noonu wax misaal ci Ndakaaru moom mën ngaa bañ a woor waxal li war na ko rek al qadaaw fay te wasaw mu koor ga ahab moo gën a sopp ilinaa jëm ci lu Malik te ndegam mën ngaa woor doo ci sonn moom nga woor benn yoon tàyyi ci fayante moonu gënal wa man saafara ku na ma tukki aqalla lu yées min arbaxati burudin ci ñeenti barit fa zanna te mu jort ne amal fitra naka dog mu baax lu ñu daganal la loxoo ñel ko fa aftara te mu dog fala kafaara tiit kafaara xale yi di ko war wa xale yi war na ko alqadaawu fay rek ñu ne bu fekkee da ngay tukki ci koor gi tukki boo xam ne méttul doxu wàññi te dañoo waxoon léegi na mat doxu wàññi am ñu ko tolloole sultaan 12 kilomètres am ñu ko tolloole 83 jëm noonu jëm kaw diggante boobu daal lay toll moom nag diir dañuy tukki méttul loolu waaye daa dégg rek ñu ne kuy tukki ci koor mën ngaa bañ a woor ba loolu tax na mu bañ a woor kon kenn du ko alamaan dañuy jàpp ne dëgër bopp ak ñeme yàlla tax ko bañ a woor daa defoon ne sañ na ko rek kon dañ koy bàyyi rek mu fay te bañ koo teg benn alamaan wa kulli man képp koo xam ne afsara dog na mu ta awila mbir muy aju taawil fala kafaara dit kafaara xale yi di ko wax
maanaam koo xam ne gam dog ci ramadan dëggal boppam ñeme yàlla taxut dafa am fu mu ko sës ci sësuwaay bu wóor bu mu defe ne rek defee na ne mën na koo tax a bañ a woor maanaam daal daa bañ a woor ngir defe ne ngant sàngam may na ko bañ a woor ndekete yooyu moom kat waroon naa woor koy du tax ñu teg ko benn alamaan fay rek moo ko cee war ndax moom dëgër bopp tax koo def loola taawil mooy jàpp ne nangam sañ naa ko dafa am nag at tawilu al qarib maanaam taawil gu jege mooy koo xam ne boroom taawil gi daa wóoru ci sabab su wér a wér nga tax ñu naa at tawilu al qaribu mastanada saaxibuhu li sababin mawjudin des na ko misaali nag koo xam ne daa juubu maanaam daa juum ci koor gi lekk mbaa mu naan jàpp ne nag léegi suñ naa wéy rek lekk ak naan ndax day fay dong fekk moom bu juuboo xam nga daa war a jàpp bañ a lekk bañ a naan mu defee ne moom nag bu xasee juubu rek mën naa lekk mën naa naan wéy kooku bu lekkee naan wéy du tax kenn alamaan ko mbaa mu amee woon janaaba yéex a sangu ba gannaaw fajar la door a sangu defe ne kon nag moom bu wooree itam du wér ba loolu tee ko wóor mbaa bu muy xëdd fajar daa jege bu defee ne daal ndegam bi muy xëdd fajar jege ne noonu daal bu wooree itam koor ga du wér ba tee ko wóor mbaa mu ñibbisi ci guddi gi jàpp ne suba am na sañ-sañu bañ a woor mbaa muy tukki boo xam ne matul doxu wàññi tuddoon nañ ko léegi sax mu defee ne daal sañ naa bañ a woor mbaa mu gis teru teel korite ci bëccëg maanaam mu xaar ba ci bëccëg bi ñu xool seen weeru korite wi bu ko dañuy jàpp ne loolee ñu seen guddi geenu jëm moom weer wi feeñ mu jàpp ne nag léegi dañuy moomale feeñu weer wi guddi geenu weesu nga xam ne kon bëccëg bii du bëccëgu woor ba tax mu daal dog bañ a woor yooyu yëpp dañuy jàpp ne taawil gu jege la maanaam borom taawil gi am na saw su wóor su mu sukkandiku yooyu yëpp du tax alamaan war ko ca fay rek moo ko cay war loolu nag wute naag at tawilu albayidu taawil gu sori mooy goo xam ne lam yastanid saaxibuhu li sababin mawjudin maanaam amul benn sabab bu wóor bu mu sukkandiku kooku nag moom bu dogee itam ngir loola day fay ba noppi def kafaara boole ca niki moom teg na bëtam ci weeru koor gi mu wóor ko ne moom weer yi moom tey na nattaliwu ko ba mu ko waxee nag àttikat ba ak mbooloo mi nanguwuñ ko mu ne ah kon ne man duma ci woorante ndegam wax naa ko te nanguwuñ ko rek caal jàpp ne kon sañ naa bañ a woor kooku bu wóor des na ko alamaan mbaa mu ne tey du ma woor ndax bis ne tey laa daan siburu mbaa bis ne tey laa daan gis deret rek daal sukkandikoo loola bañ a woor kooku bu demoon ba ca bis ba ca bëccëg ba na nga ko jàppe woon siburu sa ñëw mbaa deret di ñëw bu dee jigéen nit du tee rek moom mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci rawante na nag nam jàppe woon siburu sa noonu lay ñëwee ñëwewu na mbaa nam jàppe woon deret ji noonu lay ñëwee farul ñëw sax far wala boog mu nàmptalu rek daal ne ah da nga xas naa nàmptalu day moom addis ba nee na woon ku nàmptalu sa koor dog na daal sukkandikoo ca loola lekk naan wéy kooku du tee mu fay ba noppi ñu alamaan ko wala mu jëw rek te jëw ñu koy nduróoleeg lekk yàpp ka nga jëw mu daal jàpp ne kon lekk na kon moom dog na kooram daal tàmbalee lekk ka naan kooku du tee mu fay ba noppi ñu alamaan ko ba tey bu fekkee da ko wóor ne moom ci bëccëg bi weer yi feeñal na biig nga xam ne kon daa war a bàyyi bañ a lekk bañ a naan ndax sàmm ormay koor gi moom nag bu tey ko tayaatoo ko teewul rek muy lekk ka naan kooku ba tey day fay ba noppi ñu alamaan ko ni nu ko misaale nag borom muxtasar xalil moo ko misaale noonu waaye da cee am yoo xam ne sukkandikoo wuñ ci ay waxam mel ne kookee nga xam ne daa nàmpatalu defe woon ne sañ naa bañ a woor kooko wax ji gën a wóor mooy kafaar du ko war fay rek moo koy war kon jàppal boobu nga boole ca itam ka nga xam ne ba muy xëdd fajar daa jege fenk rek waaye fajar fenkagut xam nga kooko dane woon fay rek ko koy war waaye alamaan du ko war jàppal ne kooko wax ji gën a wóor mooy faaw
alamaan war ko ndax xam nga ne loolu moom fajar daa jege fenk dong waaye fenkut bu daa jàpp ne rek mën naa bañ a woor kooku alamaan da koy war moom ndax taawilam googu tegu ko fenn fu wóor mu wuteeg nag koo xam ne bu mu xëdd boobu moom fajar daa fenk mu jàpp ne kon léegi koor gi moom jeex na bu wooree itam du baax mu jàpp ne kon mën naa bañ a woor lekk rek naan te xam nga bu dee Ramadan moom daa war a ormal bis bi bañ a lekk bañ a naan kooku wax ji gën a wóor mooy fay rek moo koy war waaye alamaan du ko war waaye namal kafaarat naka kafaara kay xalaamun war na ka nga xam ne aftara dog na mu ta am bi da mbir muy aji tey ko bi ak liñ ci lekk aw siifin wala naan aw ci maaxin wala booloo ma xal xabaay ànd ak fay boole ci ki alamaan di war kay mooy ki nga xam ne dafa war ba noppi tey ko daal lekk mbaa mu naan mbaa mu joteeg ka muy séel ci misaal muy góor gi muy jigéen ja mu tey ko joteeg moom ci koor gi kay kooku moom moo war a fay ba nag boole ci fay alamaan nag boole ci wal kafaaratu kafaara ga fii daalika ci loolee itixaamu sittiina mooy leel juróom-benn fukk miskinan ci ay miskin li kulli miskin ñel bépp miskin mu dul mudd bi muddi nabi ci muddu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa daalika loolee ahabu moo gën a sopp ilinaa jëm ci lul malik maanaam xaf kafaara te anam yu bokkut waaye bañ ci gënal ci yoonu malik mooy bu dogee ci weeru koor te tey ko bañ ne war naa def alamaan na leer ay miskin juróom-benn fukki miskin kenn ku ne mu jox la mudd nag du war a sori ak liibar am na ñu koy ëppale liibar nag waaye liibar mel na ne moom digg doomu na ba tey ne mën nga ne koo xam ne ñaari loxoom taxu koo rëy taxu koo tuut daa digg doomu bu ko defee ba mu fees te tàllu ko bënk ko ba tey loolu may sa koy jàpp mudd waaye mel ne ak liibar daal moom yàlla na ca wala foo ñeel na ko añu kafira mu kafaara bi xit raqabat ci goleelub jaam aw siyaami shahrin wala woor yaari weer mutata bi xëy ni aju toftaloo maanaam bu dogee ci weeru koor tey ko ñetti xeeti alamaan la léeg-léeg gi ñu wees woon léegi moo ci gën waaye bu ko neexee jamonoy jaam amee mu goreelub jaam muy alamaanam ba tey bu ko neexee mu woor yaari weer yoo xam ne susaloo boobu nag moo ci gën a metti yaari weer yi moom daa war a susaloo nga xam ne bu fekkoon ne ñaari fan la war a fay bu fekkoon ne ñaari fan la am alamaan te woor ay weer day woor yaari weer mu susaloo mu dellu wooraat yeneen ñaari weer ñu susaloo bu ko neexee bu ci xel yaari weer yee moom noppalut ba mu tàmbali waat weer yi ci des waaye yaar yi ne moom daa war a susaloo moom bu dee ay fan yu bari it te muy woor it noonu lay def benn fan bu ne ñaari weer moom daa war a susaloo wala sax laa mën du war koo xam ne aftara dog na yu xabaay Ramadan ci fay Ramadan mu taxam mi da mbir muy aji tey kafaaratun kafaara ku amee woon bor ci weeru koor ba nga koy fay nag nga dog ko te tey ko koy jëmmi fay ga rek mooy yàqu waaye kenn du wax ne alamaan war na la ca ba mën koo xam ne uxum yoo xamaleef na xale yi ci moom lay leen ci guddi fa afaaxate mu xiqi baax di tuwal fajar ci gannaaw fenku fajar fa xale yi war na ko xadaaw saw mi fay koor ga dañoo wax ne bu fekkee daa woor ba noppi nag lépp bëccëg ba bu far ko xëm mbaa la ëpp ca bëccëg ba da koo xëm kon moom bis boobu faaw da koy fay waaye koor ga du doy bu fekkee nag genn wàllu bëccëg ba rek la xëm mbaa sax lu matul genn wàll ga te it waxtu fajar di bëgg a fenk àndoon naag sagoom kon dal nay baax googa koor doy na wala yaqdi du fay nag mina salawaati ci julliya illa ma ndare la nga xam ne afaaqa xiqina fi waqtihi ci waxtoom wa loolu weesu woon na ko maanaam bu fekkee ne fa doon xëm bu dee ci wàllu julli moom ba mu ximee la ñuy seet ba xam la des ci waxtu wa laab am ci baraka xaj na fa am déet su fekkee loolu xaj na fa julli ga war ko bu fekkee loolu xaju fa julli ga du ko war waye mbax yi dana yàllu lisaa mi ñal aju wor ay yaxfada mu wattu lisaanahoo làmmiñam wa way jawaarihoo ak cëram ya wayu xazima tam yi màggal min shahri ramadan ci weer ramadan maa la nga xam ne xazama màggal na ko allahu yàlla subhanahu soreel naa ko lépp leelul ci moom wa taxalaate mu kawe nee na nag saa yoo wooree na nga sàmm say cër bu baax a baax rawante na saw làmmiñ ndax làmmiñ moom dañoo wax ni cër yëpp buñ xëyee dañuy xëy di ko jàmbat naa ko ay làmmiñ yow mi daal boo jubee rek nu jub boo dëngee rek nu dëng ay waa ji fexeel ba jub te xam nga
dëgg la mooy sax moom saa yu nekk la ko yàllay bañ waaye nag rawante na ci weeru koor ndax xam nga ak mooy dana gën a rëy ci béréb sàngam mbaa ci jamono sàngam weeru koor nag daa màgg lool lool mooy ci yàlla day rëy lool lool moo tax mu ne kon ku woor daal war naa góorgóorlu sori lépp luy xeetu mooy sàmm ay cëram bu baax a baax lépp lu yàlla bëgg ci weeru koor ci bari xeetu jaamu yàlla yi di ci jàngal xuraan ak tudd yàlla ak saraxeek yépp rek nga di ko bari ngir yàlla ci seen tuyaaba wala yaqra bu du jege asaayi mu aji woor ak ñi saa jigéen ñi du wetta in cig laal wala mubasharat du caagéenu jonjoo wala xublet du caagéenu foon li lëppati ngir bànneex fii naxar ramadan ci bëccëgu ramadan nee na ku woor nag muy góor muy jigéen na moytoo joteeg ka nga xam ne moom lay séyal ndax jëmi jote gi moom lu araam la te day yàq koor alaman warte ndegam moo ko coobarewu jëmi jonjoo gi laalante ci yaram nag wala fóonante gi dañuy seet moom daañu ko atte léegi bu fekkee ne wóoru ko ne bu ko defee itam du tax dara génn ci moom kon dañ koy sib rek yem ci bu fekkee bu ko defee dara mën naa génn nag mu daal di araam bu ko defee ba dara génn itam daañu ko leeral lu ci atte ba wala yëfru du araam nag daalika loolee xale ci moom fii lay lii ci guddeem nga daa wax ne nag bu wooree nag ba jant bi so kon digganteem ak fajar di fenk moom sañ naa lekk sañ naa naan sañ naa jote sañ naa bànneexu ci yaram digganteem ak kamu seel ak yépp waaye nag ba mu des bu fekkee day kooru lixtikaaf xam nga kuy lixtikaaf moom guddi bëccëg ñoo ci yemoo du sañ a jotee kamuy seel du sañ a bànneexu ci moom itam ci laalante ci yaram ba tey nga boole ci bu dee woor kafaar ak zihaar ba tey kooku noonu la wala boo ko fekk sax mu armal aj xam nga bu fekkee mu armal aj itam armal nga mooy tax du saña jote ak nga xam ni moom lay séel waaye bu dee kooru kese daal moom mel ne kooru ramadan kese te lay nan raxu ca bu jant bi xasee so rek sañ naa jote ak nga xam ne moom lay séel sañ naa laalanteeg moom bànneexu ci wàllu yaram te du wàññi dara lekk ak naan nag moom du wàññi dara moom bu jant bi xasee so rek ba kera fajar di fenk mën nay lekk mën nay naan te du wàññi dara wala ba asa ayit ay yusbiha mu xëy dunu ban di aji amee janaaba dana waxtu i ca laal ga dane nag bu fekkee ci guddi ga te ca amee woon janaaba joo xam ne ak jotee ko waral mu yéenee woor nag waaye mu yéex a sangu ba far fajar fenk jëm suba ko it koor ga dara du ca sikk rawante na kon nag mu amee woon janaaba joo xam ne gént rek moo ko waral mu yéex koo sangu ba fajar fenk jëm suba loolu lépp du wàññi dara ca koor ga teewul nag mu sangu woon ci guddi ga balaa fajar fenk moom moo gën te it bu sanguwul ba fajar fenk na daal di gaaw sangu joox farate suba gi bala ko waxtu waa raw ndax bu ko waxtu waa rawee rek mu daal doon bakkaar bu mag a mag ba mu ñu tasa ku bànneexu fi nahaar ramadan ci bëccëgu ramadan bi mu daa charatin ci ak jonjoo aw xubilatin wala ak foon fa am saate mu génne masiw li taarika ngir loolee fa xale yi war na ko alxadaawu fay nee na koo xam ne dafa doon laalanteeg jigéen jonjonte ci yaram baa foonante ba masiw génn ci moom fekk mu woor kon des ko alamaan waaye koor ga dog na faaw dana ko fay te nee nañu xalaat ga ak xool ga it noonu la moo xam daa yàggal xalaat ba mbaa yàggal xool ba mbaa yàggalu ko ñoo ci yemoo bu fekkee masiw rek génn masiw moom fay rek lay waral waaye du waral benn yoon alamaan wa in taxammadan dem tay na zalika loolee xataa am naa ba mu génn mel ni fa xale yi war na ko al kafaaratu kafaara xam nga dañoo waxoon ne boo wooree te wóoru la ba xam boo jonjontee ci yaram ak te ngay siyal ci misaal dana tax dara génnam déet kon yow doo ko sañ léegi nag boo demee def ko nag léegi ba xor man yu génn nag kon nga boole yaar fay ak alamaan war la ca dañoo wax ne su fekkee la génne man yi moom mooy fóon wala jonjoo ci yaram wala foxante moom faaw rek day fay def kafaara boole ci bu des nag bu fekkee da ko tayoon di xool wala muy xalaat ba man yu génn
kon nee nañu bala caa kafaara war moom mu yàggal xool ba ak xalaat ba ndegam xam na ne moom bu ma saa yàggal ab xoolam ba ab xalaatam mën yu génn ba noppi teewul mu tey ko yàggal xool ba ak xalaat ba bu mën yu génn kon ba tey day fay ñu alamaan ko boole ci koo xam ne nag moom la xaman ci boppam mooy su ma saa yàggal ab xalaatam ci googu wàll diggante góor ak jigéen mbaa ab xoolam itam du tax dara génn bi yoon nag moom ba mu ko defee far dara génn ca lañu wute ba xam ndax kafaara war na ko wala waru ko Allah xam yi moom la mu gën a jàpp mooy du ko war moo tax boo xoolee saabali mu naa la wa amma ta'ammudu ixraajihi bi nadarin aw fikrin fala budda min al istidamati mimman aadatuhu al inzaalu bihima aw istawat xaalataahu wa amma man kaanat aadatuhu assalaamata maa idaamatihima fa taxallafat wa amna fa qawlaani moo ci nekk wa amma man kaanat aadatuhu assalaamata maa idaamatihima fa taxallafat wa amna fa qawlaani moo ci nekk istazhara allaxamiyu minhuma xadama luzumil kafaarati wa man qaama ku taxaw ramadan imaanan ngir gëm waxtisaaba an ju sàkku tuyaaba xufira kon jéggaleef la xoo ñeel ko maa la nga xam ne taqaddama jiitu na min zambihi ci bakkaaram ba nee na koo xam ne fexe nga ba weeru koor wi nga taxaw ci matal naafile yi ñu ci def ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba ci yàlla kon ñu baal la lépp li nga weesu ci bakkaar wa in xumta ndem taxaw nga it fii ci moom bi maa ca la nga xam ne tayassara moo jàppandi na fa daalika loolee mar juwul luñ yaakaar la fadlu xoo nga neelam wa takfiiru zunubi ak faralu bàkkaar ya bii ci moom ba tey nee na bu fekkee sax jooxoo mboolem naafilay koor gi ca nañ ko rëddee nañ ko waxee waaye def nga ca kem sa kàttan la nga mën rek du tee ñu yaakaaral la ca nga neelal yàlla ak it yàlla faral la ca say bàkkaar wal xiyaamu taxaw ga nag fii ci weeru koor fii masaajil jamaaxaati nekk na ci jàkkay mbooloo ya bi imaamin ànd ak ilimaan nee na nag naafila ñu def ci weeru koor dañ koy defee ci jàkk ya ilimaan jiite ñu def ko mbooloo waaye nag wa man shaa ku mu soobit xaama mu taxaw fii bayti yi ci néegam waxu moom sax ahsanu moo gën a rafet li ma ñeel koo xam ne xam yet dëgër na ni yetuhoo yéeneem wax dafa moom rek ku mu soob daal naafile weeru koor yi nga defee ko ci sa kër te nee na sax bu fekkee ne boo ko defee ci sa kër du la téye sawar kon nga defee ko sa kër sax moo gën def ko ci mbooloo mi bu fekkee bu dee yow dong nga taayal nag kon say boo ñëw ci mbooloo mi lu may nag muy kilifa goo xam ne bu demee mbooloo mi dem bu demut mbooloo mi duñ dem kooku moom kon na dem ci jàkka ja ndax jàkka ja bañ a weet waaye bu dee mel yow dong nga nitu kese daal moom te nga xam ne boo beroo naafila ci sa kër naafila ko weeru koor wi du tax nga taayal tuuti sawar kon nga def ko yow dong ci sa kër moo gën dem ca mbooloo ma wakaana nekkoon na asalafu dawal ba assaalihu bay aji yiw yàqoo woon di taxaw fii ci ramadan fi masaajid ci jàkk ya bi ashrina ci ñaar fukk rakxatan ci ay rakka ci jamonoy Umar ibn Xattaab mi nga xam ne moo njëkk a dekkal noonu naafile weeru koor gaa yu baax ya bi masaaj yi naafile weeru koor ñu ko daan def ñaar fukki rakka su ma yootiroon topp danañu wettare bi salaasin ci ñett dañuy julli ñaar fukki rakka teg ca safa ñaar ak wetar benn kon mu daa doon ñaar fukki ñett ci ay rakka lañ daan def booba wa yaf siloon te ñuy tàqale bay na chaf yi diggante safa wala witri ak wetar bi salaamin ci ëpp sëlmal safa wetar bi ñu ko mos a def dañuy julli safa ñaar taayu sëlmal toocaat ak wetar nag benn rakka su ma sallaw topp julli nañu baax na daalika ci gannaaw loolee si tan juróom benn wa talaasiin ak fanweer rakxatan ci rakka nga xëy na chaf yi bokkut ak safa wala witri ak wetar bañ tolloo ci jamono yi ku baax ku ràññiku ci mbaax ñu koy wax Omar ibn Abdul Aziz bi masaaj naafila ci weeru koor daana yàgg ndax daa mat ci ay rakka fanweer ak juróom benn te safa wetar ñëwagut kon boo ci boole safa wetar kon mu daal nekk ñeent fukk yu manqué benn jamono Omar ibn Abdul Aziz moom noonu la daan doon wa kullu taalika mboolem loolu rek waa si aji dagan la nee na loolu lépp rek ñu def rek baax na wa yusalli mu dana sëlmal min kulli rakxatayn ci bépp ñaari rakka ñu koy def rek mooy ñaar rakk yu am rek sëlmal tegaat ñaar rek ba bu muy noppi ba wetar mujj ci wa qaalat wax na Aïchatu soxna si Aïcha radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla xam xaa walis ko ne maa saada mësta dolli rasulullah yonante yàlla bi
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi ramadana ci weeru koor wala fi xëyrihi du caagéew ci lu moom xalas na tey xasrata ci fukk ñaar rakatan ci rakka bax daa yu nekk na seen gannaaw aliyatul wetar soxna ay sañoon yonent bi daal moom muy ci ramadan muy ci yenn weer ci yam daaw ci weesu fukki rakk ak ñaar ak wetar mu daal xëy na rakk yaay yàgg nag ci taxawaaye ba mu ci ay tànkam neewe woon sax noonu koy jànge ci ay tànkam neewe woon waaye daaw weesu moom ci ab lim moom fukki rakk ak ñaar ak wetar loolu nag moom la waa réew mi doxal fii ku amee wér bu sën bi itam noonu rek ndigal loolu rek la ne ci jox baabu li ab buntu la fil i'tikaaf ci l'ihtikaf l'ihtikaf mooy sax ca jàkka ja boole ci di wóor bëccëg bi aka taqoo jaamu yàlla moom nag lu ñu sopp la lool ndax day defar nit ba mu baax a baax wal i'tikaafu l'ihtikaf min nawaafil xayri ñu bokk ci naafila yiw yeneen l'ihtikaf yi bokk ci naafila yi nga xam ne des koy def rek bëgg lu baax waaye nekkul lu war wal xukkoofu baatu xukkoofu al mulaasamatu mooy ak taqoo day wane ne cosaanu baat bi ak maanaam ñu ko jox ci yoon niroo nañu ndax baatu xukkoofu xam ci la i'tikaaf bàyyi ko xukkoofu mooy cosaan ak taqoo ak sax lay firi te xam nga l'ihtikaf da ngay saxoo jàkk ja boole woor ak jaamu yàlla kon moo tax baat lam daan tekki naka jekk njëkk ñu koy jox moom maxnaa it ak maxnaa ñu ko jox ci sharia ba tey sorewuñu wala i'tikaafu di l'ihtikaf illa bi siyaamin dara mu ànd ak koor moom nag nee na faaw dañ cee boole woor waaye sax jàkk ja kese di jaamu yàlla te boole boo ci woor bëccëg bi du tax a doon l'ihtikaf wala yokkoon te du nekk illa mutataabi dara di aji toftaloo te it fan yaa ngi koy def day tegaloo maanaam bu fekkee da ngaa yéene woon tegale ko dong ngay sañ bu fekkee yéene woon dara it ñu sant la tegale te doo ko sañ a bañ mu des nag boo ko yéenee ci teqale boo ne man daal yéene na maa l'ihtikaf juróomi fan waaye damay def mën l'ihtikaf benn kat li ma ni sër mooy moo defee benn noppalu benn ba bàyyi matal loolu kon moom loolu ngay def kon sañ ngaa def loola boo defee benn noppalu benn defaa benn ba kemi mat wala yokkoon tey du nekk illa fi masaajid dara ci jàkka ya kama xaal ni ko waxe allahu yàlla subhanahu solo naa ko lépp lu ci moom te wa antum tey yéen te mbir moom yéen xaakifoon waaye sax ngeen fi masaajid ci jàkka ya i'tikaaf kat nee na ci jàkka lañ koy defee kenn du ko defee ci am sa néeg rek wala sa boutique rek wala yu demee noonu dinaa war a nekk jàkk yoo xam ne doon jàkk yi waaxu sàkk xam ne ku sañu doon jàkk joo ber ca sa roq rek nga xam ne yow dong yaa koy dem te nekk jàkk joo xam ne keneen mën naa ñëw jaamu ci yàlla fayin kaana dem am na baladun ab dëkk fii ba mu nekk na ci aljumuhatu julli juma fala yakoon kon du nekk illa fi jaami dara ci jumaa ja illa an yanzira dara bu dafa nisar ay yaaman ay fan yoo xam ne laa taaxusuhu du ko jot fiihaa ci ñoom aljumuhatu julli juma ga fan ya ngay l'ihtikaf bu fekkee ajjuma bokk na ca te fekk jullik ajjuma war la kon na ngay dem ba ca jumaa ja ndax bu dul loolu tam bu ajjuma jotee faaw nga war a génn julli ji te booy génn rek la nga defoon yàqu boo ko defee jàkkee sa koñ bu ajjuma ñëwee faaw nga war a génn julli ji te booy génn la nga defoon daal di yàqu bi ne la nga defoon yàqu nag mooy xëy na doo ñàkk tuyaaba ji waaye fan ya nga defoon da nga koy defaataat kon nag bu fekkee ne fan ya nga nisal l'ihtikaf bisu ajjuma am na ca te ajjuma war la boole ci kon da ngay dem ba ci jumaa ja bu fekkee bis ya nga nisal nag moom ajjuma amu ca mbaa ajjuma warul nag kon mën nga koo defee ci jàkk ji bokk tu jumaa wa aqallu ma gën jaa néew la nga xam ne xoo moom ahabu moo gën a sopp ili naa jëm ci noonu mina i'tikaaf ci l'ihtikaf xasharatu ayaamin mooy fukki fan lu ci gën a néew nag mooy benn bis dong loolu moom mooy ci gën a néew waaye nag lu ci gën ci mat ko moom mooy lu néew mat fukki fan soo ko mën def fukki fan yi mujj ci weeru koor itam moo ci gën ba man nasara ku nisar i'tikaaf yawmin i'tikaaf benn bis faak sara topp lu ko lasi moo mu war ko nee na boo nisaree l'ihtikaf benn fan moo lay war boo nisaree ñaar moo lay war boo nisaree ñett moo lay war nisar nag mooy nga warlu ko te fekk waru la woon waaye nisar moom bi ci ëpp tàmmuñ ko ndax léeg-léeg nga dem ba ci biir doo ci amati cawarte da nga koy defee ngeen ne mënutuma koo ñàkk a def wa in nadara ndem nisar na laylatul genn guddi lasi moo kon war ko yow mun bëccëg wala laylatul ak guddi soo nisaree l'ihtikaf genn guddi dañuy wax ne la bëccëg mënu caa ñàkk bokk ndax ndega mënusta ñàkk woor te koor bëccëg lañ koy def kon boo nisaree genn guddi dañuy wax ne kon doo genn guddi
nga ci boole bëccëg ba ci topp ko dem daal lay war guddi ak bëccëg waaye mënu si ñàkk boole bëccëg ndax faaw mu ànd ak koor te koor bëccëg lañ koy def waman aftara ku dog fii ci moom mu taxam mi doon mbir muy aji tey fal yëpp tëri ina sosaat ixtikaafoo lixtikaafam ja bokk na ci sart lixtikaaf mu bañ a dog koor ga te tey ko bu daggee koor ga ci lekk mbaa naan te tey ko rek lixtikaaf ba yàqu na day tàmbaliwaat fan yam doon def xëy na nag du yàq moom tuyaaba ja bu fekkoon ne nag tuyut dog ga kon moom lixtikaaf ba baax na day jàll rek àggale wa kasaalika naka noonu man jaamaxa ku booloo fii ci moom lay leen ci guddi aw naxaar wala ci bëccëg naasiyan bi muy aji fàtte aw mu taxam mi dan wala muy aji tey ñoo ci yemoo moom daa xaw a wutanteeg kooru kese xam kooru kese bu jant bi xasee so dañu sañ a lekk ka naan ak jotee ka muy séen te du wàññi dara waaye booy lixtikaaf moom doo sañ jotee ka ngay séen dara du ci guddi du ci bëccëg boo ko defee sax ngir fàtte mbaa ngir tey ñooy moo la nga defoon lépp yàqu nga war koo tàmbaliwaat nga seetlu ne itam du rekk jëmmi jote kese ba moom dong moo koy yàq waaye kay laalante ci yaram sax wala fóon buñ ci jubloo bànneex sax mu daal di yàq lixtikaaf ba bu fekkee nag fóonub tàggoo la mbaa fóonub yërmande te bànneex amu ja nag kon moom du ko yàq waaye bu fóon amee rek wala laalante goo xam ne kooka bànneexoo taxan mu di ko def rek mu am bànneex ak mu bañ ko ca amayam lixtikaaf ba dal nay yàqu wa in maridan dem tawat na xaraja mu génn ila baytihi jëm ci néegam ba fa isa saxa ndem wér na banaa mu jokk xalaamaa ci la nga xam ne taqaddama jiitu woon na su ko tawat dalee ca biir lixtikaaf ji ba mënta woor kon day bàyyi rek ba wér bu wéree daal di àggale gi mooy fan yam defan baax na da ciy fësale rek jàll bu dee tawat joo xam ne nag moom aayiwu ko sax ci jàkka ja bu ko neexee sax ci jàkka ja bu ko neexee dem këram bu dee tawat joo xam ne nag moom daa mënta ànd ak toog ci jàkka kon day génn rek moom dem këram ba tane door a del si àggale wa kazalika naka noonu in xaadat ndem bërëg na al mu'takifatu aji lixtikaaf ju jigéen buy lixtikaaf far gis deret faaw moom day génn ndax ku amee deret sañuta sax ci jàkka romb rek jàll sax dañu ko koy aaye kon faaw moom mu dem këram ba deret ji jeex mu sangu ñëw àggale moom it la mu defan da cay sësal rek jàll waaye teewu ko baax wa xurmatul i'tikaafi ormay lixtikaaf ja nag alayhima war na ci ñoom ñaar fil maradi ca tawat ja wa xalal xaayidi ak ci aji mbërëg ja til xaydi ca mbërëg ma bi mu ne alayhima rek yóbbaale woon na wa xalal xaayidi ji mu wax daa wax ne nag ka tawat ñu wax ne ngànt la ak jigéen ja gis deret ñu wax ne ngànt la jamono yooyee mu nekk ci ngànt li ba bàyyi lixtikaaf ji na sàmm ormay lixtikaaf ji te loolu mooy bañ gaa woor rek lay sañ du tax nag mu sañ a joteeg ka muy sëyal ci sawukaay mbaa laalante ci yaram mbaa dara bañ gaa woor rek lay sañ ba tawat ja jeex mu dellu si àggale wala bu dee jigéen ja ba deret ja jeex mu dellu si àggale fa ida taxurat ndéem laab na alxaaidu aji mbërëg ja aw afaaqa wala xiqi almaridu aji tawat ja fii laylin ci guddi aw nahaarin wala bëccëg rajaha kon ñu dellu ñoom ñaar saaxata izin ci wowali waxtu ilal masjid jëm ci jàkka ja ka amee woon deret nag saa yu deret ji jeexee na daal di gaaw delluwaat ca jàkka ja ka tawatoon ba tey saa yu tanee na daal di gaaw dellu ci jàkka ja moo xam guddi la moo xam bëccëg la nee nañu sax buñ yeexee dellu ga daal di war a tàmbaliwaat fan yañ defoon mel ni ku defutoon dara bu ñu delloo nag ci waxtu woo xam ne mëni su caa tàmbali woor ni ki gannaaw bu fajar fenkee la jëm ci bëccëg bi kon bis booba duñ ko wàññiwaale wala yaxruju du sañ a génn
al mu'takifu aji lixtikaaf ja min mu'takafihi bàyyikoo ci lixtikaafu kaayam ba illa li xaajatil insaani ndare ngir aajoy doomi aadama maanaam nag xos bay lixtikaaf du sañ a génn fa muy lixtikaafe muy jàkka ja mbaa jumaa ja lu may aajo joo xam ne mënta ñàkk ci doomi aadama te loola mooy bëgg a génn dem ca wanawa saw mbaa xayta wala ajjuma mu bëgg a sangu ca ngaayal ajjuma mbaa bu dee bisub xiit mu bëgg a sangu ca ngaayal xiit mbaa mu génn bëgg a jàppi mbaa bëgg a sangu janaaba mbaa génn bëgg a lekk bëgg a naan yi dem noonu daal moom rek moo koy tax a sañ a génn ca fam doon lixtikaafe te it aaju ja muy bëgg a faj fa mu gën a jegee rek te man faa fajoo du ko weesu bu amee fu mën a fajoo fu gën a jege mu weesu ko jàll rek lam defoon daal di yàqu mu war koo tàmbaliwaat te it bu génnee du sañ a taxaw di waxtaan ak kenn bu génnee rek taxaw di waxtaan ak kenn ba tey lixtikaafam yàqu mu war koo tàmbaliwaat wala yadxul na dugg mu'takafahu lixtikaafu kaayam ba qabla xurubi samsi njëkk sox jant ba minal laylati ci guddi ga allati ga nga xam ne yuri dana namm ayata yi am sos fiha ci moom ihtikaafahu ihtikaafam ja yéen bëgg nañ bu fekkee da ngaa bëgg a tàmbal ci guddi geenu jëm balaa jant bi so rek nga dem ci jàkk ja jant ba soyee la fa loolu lañ gën a taamu man ngaa takk foofu rek ne bu fexee ba dugg ci jàkk ja balaa fajara fenk rek mu daldi baax ndax xam nga ne waxtu fenku fajar wa mooy tàmbalik yéeney koor ga wala yahudu du sañ a seeti mariran aji tawat ba tey bu xasee dugg ci lixtikaaf du sañ a génn rek ngir seeti ko tawat du génn ngir seeti ko tawat la ma defoon yàqu mooy mu war a tàmbaliwaat fan yam doon def waaye nag bu fekkee ne kenn ci ñaari waajuram wala ñoom ñaar ñëpp dañoo tawat faaw mu war a génn dem seeti leen ba tey bu kenn ka faatu woon te kenn ka moom des di dund it dana war a génn jaali ka nga xam ne mooy dund du mën a ñàkk lu mu ci mën doon nag bu génnee rek lam defoon moom yàqu bu ne lam defoon yàqu nag mooy faaw fan yam defoon da koy defaataat wala yusalli du jullee ala janaasatin ba tey dañ koy aaye bokk ci julleeg néew bu ñu andi woon néew ba sax ba mu jegee jàkka ja ak lu mu baax baax itam sib nañu rek mu ànd ci julleeg néew ga nga seetlu ne li mu wax mooy moom mi lii ci kaaf génnul jàkka ja teewul nag mu ànd ci julleeg néew ga waaye taxul mu génn jàkka ja boobu la yem ci sib waaye bu génnoon jàkka ja ngir ànd ci julleeg néew ga rek lii ci kaafam dal di yàqu te kat bu fekkoon ne génn nga daa war ci moom ndax moom rek moo war a taxawu néew boobee mënta ñàkk baa ñu war koo waajal moom néew ba te moom rek moom la war gis ñu keneen koo xam ne moo ko mën a def su boobaa faaw day bàyyi lixtikaaf ba génn jëm ci néew boobee bu dee jullee gaa bu dee waajal gaa te du tee rek moom lixtikaaf ba mu defoon yàqu maanaam moom day tàmbaliwaat bu ñu nee du seeti ku tawat ba tey fa mu nekk ci biir jàkka ja ku tawat ñëw fa mu dem ne ko ah mbaas yaa ngi tane waay daal koy seet ci biir jàkka ja moom ba tey loola sib rek lay doon waaye bu génnoon ne day seeti moom ku tawat ka kooka moom day daal di yàqu lixtikaafam daal di yàqu wala yaxruju du sañ a génn li tijaaratin ngir yaxantu mooy jaay ko jënd ngir am bénéfice loolu waxaale wuñ ko bu xasee dugg ci lixtikaaf moom amul sañ-sañub génn di jaay mbaa muy jënd ngir bénéfice la mënta ñàkk kay ci lum lekk mbaa lum naan mbaa loo xam loru na ca te it yor na njëgg moom may nañ ko rek mu dem fu mu gën a jegee jënd ko fa ñëwaat loolu moom sañ na ko wala sharta déetub sart nag fil i'tikaaf yi buy am ci li'tikaaf maanaam boo dee lixtikaaf boo ci bëggee dugalub sart ne bu nangamee ma bàyyi lixtikaaf ji itam du tax ñu faale sart booba niki mu ne man kat baykat laa dama dugg ci lixtikaaf waaye bu bët seetbee li may sart mooy damay daal di bàyyi lixtikaaf bi dem bay mbaa
sama soxna kat daa tollu diggante li may sàrt mooy bu may listikaaf itam bu ma déggee ne am na gone daay génn wuti lu ma ko ngéntee sàrt yu mel noonu nga xam ne daa dàqoon teeg listikaaf du ci am benn njariñ bu xasee tàmbali rek moom bu génnee ngir dara ci yooyu rek lam defoon yàqu mu war a tàmbaliwaat defaat fan yooyee wala ba sa it añ yekkoona mu nekk imaamal masjid di ilimaani jàkk ja mën naa doon ilimaani jàkk ja nag daa mel ni sax sopp la war a doon ndax yonante bi bu ko mësaa def ca jàkk ja moo daan doon ilimaan ja wala booy ñeel na ko ay yetta zawaja mu takk soxna aw yàqida wala muy fas ni kaa xëyri yi séyit kurul moom bu ko neexee nag mu maye soxna bu ko neexee moom tam ñu may ko soxna dañu bañ nga defee laa yem ak armal aj mbaa umra déedéet yemuñu moom mën naa maye soxna mayees na ko may soxna te du wàññi dara wala ma ni takk fa ku litikaaf aw wala shahri ci njëlbéenu weer wa aw wasataho wala ci diggam ba xaraja mu génn mi ni itikaaf yi bàyyi ko ci litikaafam ja baax doo xuroo bi sams ci gannaaw soxu jant ba min aaxir yi ca mu jëm ga dafa wax ne bu fekkee ne yow sa litikaaf da nga ko fas yéene jeexal ci bu weer yu jeexee rek da nga ko takk rek ci bu weer yu jeexee laay bàyyi moo xam ne nga tàmbalee ci bopp weer moo xam ne nga tàmbalee ci digg weer waaye daal li nga wax moom mooy bu weer yu deexee laay bàyyi kon nee na bu la neexee bis ba ci mujj bi jant bi sooyee nga génn fa saasa bañ faa fanaanaat waaye li mu ci bëgg a teg nag moo tax mu wax la loolu xam nga da nga ne rek man bu weer yu jeexee laay jeexal saa litikaaf kon bi nga tey ji moo ci mu jant bi sono rek bu la neexee daal génn fa saasa dem sa kër ndax jeexal nga waaye li mu ci bëgg a teg nag moo tax mu wax loolu wa in istakafa ndem litikaaf na bi maa ci la nga xam ne yëpp tasis dana jokk fii ci moom itikaafoo litikaafam ja bi yow mi fitri ci bisu korite fa léegi kon na fanaan laylatul fitri guddi korite ga fil masjid ci jàkka ja xataa yaxdoo booba muy xëy min fu tukkee ci moom ilal musalla jëm ci jullikaay ba daa waxan léegi ne fan ya ngay listikaaf boo demee ca ba ca mujj ba jant ba so rek mën ngaa daal di génn ñibbi sa kër du jar ngay fanaan ca jàkka ja mu ne nag bu fekkee ne bis ba nga jeexalee daa tombe guddi googee nekk guddi xëyit maanaam ñu wax ne suba la korite nit ki nga doon def fan ya mujj ca weeru koor wa te sartan ne bu weer wi jeexee laay bàyyi kon bu jant ba sooyee duñ bëgg rek nga daal di ñibbi xaat ci sa kër dañoo bëgg nga fanaan ca jàkka ja boo xëyee na nga waaj dem ci fa ñu jullee julli korite ga boo jógee julli korite ga door a ñibbi sa kër nga xam ne kon sësale nga ak jaamu yàlla ci ak jaamu yàlla ñu bokk sësandoo ñoom ñaar mooy jaamu yàlla gi nga nekkoon muy listikaaf bi da nga cee sësale ak jaamu yàlla muy julli korite gi teew na bu la neexee moom it bu jant bi sooyee rek ñu ne weer yi feeñ na nga dem fanaan sa kër boo xëyee door a dem nag ci julli korite ga waaye daal li ñu wax léegi moo gën fanaan ci jàkka ja ba xëyee ci jàkka ja dem julli yi julli korite ga baabul li ab buntu la fi zakatil hayni ci azakay kee ci wolof mooy wurus ak xaalis wal xarsi ak mbay wal maachiyat ak ndoxteef ñu koy wax ndoxteef waaye moo ak jurub kër moom nag boo ko waxee dana yóbbaale xar bëy nag gëleem wa maag la nga xam ne yax ruju dana génn nal maadin tukkee ci mbell da cee jublu kan ma ñuy gase wurus ak xaalis ak buñ ca génnee wurus ak xaalis nañ koy asakaale wa dikril jisiyati ak tudd galak daa xaw a nuru lempo ñi nekk di dund ci biir jullit ñi te bokkuñ jullit ñi ñoom duñ jox asaka ñoom dañuy joxe li ñuy wax galak ñooy nag daañu wax ci galak boobu nu muy toll wa maag la nga xam ne yu xasu def na ko jàppe min tujjaari ahli zimmati ci way yaxantu yi ñuñ wëlëre wal xarbi yéen ak xare aala ya way yaxantu mooy way commerce ay commerçant daal maanaam man nga ne min tujjaari ahli zimmati ci commerçant yi ñuñ wëlëre wa wal xarbi yéen ak xare aala ya ahlu zimma mooy ñi nga xam ne ay yéefar lañ waaye dana amante ñoom wëlëre ba xeex du am suñu diggante ndax wëlëre wa xarbi yéen xare aala yi mooy ñi nga xam ne xare moo dox suñu diggante amuñu wëlëre ñooñu nag kenn ku ci nekk bu ñëwee bëgg a jaay ko jënd ci biir réewum jullit am na taxe lu mel ni ab duwaañ boo xam ne ñu koy jël ci moom dana wax nu muy toll wa zakatul hayni asakay kee wal xarsi ak mbay wal maachiyati ak ndoxteef koy wax jurub kër faridatun farata la génne asaka ci wurus ak xaalis ak mbay ak jurub kër muy xar bëy nag gëleem loolu farata la te bokk na ci ponki lislaam yi
fa amma zakatul harsi ndal asakay mbay fa yawma hasadihi nek na ci bisub gobum ga manam du ko tudde bisub gob rek waye da bëgg wax mbay mom bu ñoré xom rek la ci asaka war nga xamni bo yexé gob don ci lek ba nga ci don jaay ba joxe adiya ba saraxé ba maye lu mën doon dal bis bo démé ba asakal na nga tollolé la ci jotta genn moy la nga jotta jëfëndiko nga sét lu wara tollok asakam nga génné ko waaw lolu faaw nga sét lu toll nona rawante ne budé ko yoru jur mu leen ci xaral ca pep ma ñi lek yépp rek budé ba génné aska dé sét lu wara tollok lolu mu génné ko wal hayni ké nak mom wal mashit ak jur fa fi kulli hawlin nek na ci mépp at maratan wenn yoon manam budé wur sa xaliss ak jur mom dañ koy tak ci matuk atma itam doo ko seet ci tam xarit ba at mi jeex dang koy seet ci yow ci sa bopp rek yow diki boye sa jur ba nga mooma jur rek ngay seet waaw bu dee wur sa xaalis ba nga amee rek ngay seet waaye doo seet ne at maa nga tàmbalee ci weeru tam xarit ba at mi dee ci weeru tabaski déedéet kenn ku nekk sama at rek ngay seet su matee at nag moom te mat nisaab asaka war ca wala zakat dil asaka min al habbi ci pepp wa tamri ak tàndarma fi aqal la ci lu yées min khamsati aw sukhin juroom wasq wa dalika lolé sittatu aqfisatin moy juroom ben khafis waru bu khafisin ak karu khafis dafa wax ni mbay mom bu fekke mutul nisab asaka waru ci ku le nexé nak nga saraxé rek nonu ci la ciobare nisab bi mbay nak mom da ko jappé juroom ben khafis ak karu khafis ci ñi xam natukayu khafis man no japp li ñu xam rek moy ay barigo nes na ko jappé juroom benn barigo ndax dafa wax juroom wasku te tek ci ne wal wasku benn wasku sittona moy juroom benn fukk saan ci ay saa bi saahi nabi ci saa yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa wote mom saa arbaxat am daadin ñent mudd la bi muddi ci mudd yonante bi alayhi yalla dolé nek ci mom as-salatu doli teral wa salam ak doli wolu da wax ne benn wasku mom juroom benn fukki saa la ci bo dé set saahu yonante bi te saahu yonante bi ñent mudd la ci mudd yonante bi ci gatal rek nenañu saah man nga ko tollolé ñaari kilo am ñu ko ëppalé am ñu ko yéssalé waye ci diglu bu da man nga japp benn saa bu dé ñaari kilo loolu nak boko défé juroom benn fukki yoon muy benn wasso nga def ko ba mu juroom yoon nak da lay jox juroom benn barigo dal mom diglu mo ci nga japp ni moy nisa bi mbay mo xam pepp la mo xam meññat la niki tandar ma ji nga wax waxul nak lañ ci génni waye lañ ci génni moy bu fekké né asaman ci mo suxat mba jax ci mo suxat mba machine suxat te fayo ci dara kon ngay joxe fukkel moy boko defé fukki xaj génn ben ba asaka niki bu doon ton fukki barigo da ngay génn ben barigo muy asaka su fekké nak ya ko suxat ci sa loxo wala da nga fay machine bo mu suxatal la mom da ngay joxe genn walu fukkel niki be ton bi mo waxon légui da ngay joxe genn walu barigo do joxe barigo wayu jumahu defna bolé al khamhu belé wa shahiru ak lors wa sult ak sult fi zakati asaka yetti xéti fépp yi mi belé ak lors ak sult mom dañu leen bolé gi moy bo amone ñaari bari goy belé am ñaari bari goy lors am ñaari bari goy sult da nga wara génné asaka wax ni koy bolé jappé ko juroom ben su fekkon dañ ko bolé dañu wax ni kon asaka waru la ndax ku nekk da nga jaam rek ñaari bari go ay dañ koy bolé gi moy dañ koy compter né am nga juroom ben bari go rek asaka war la moy fay sa tamax ndem dajana min jami ha ci mbolé sen xam sut aw sax juroom wasq fal yuzakkin asaka zalika lolé wa kazalika naka noné tujmahu defna bolé asnaful khifliyati xéeti giiri sabi xéeti sabi dañu bari waye dañu leen bolé gi moy bo bayé sabñé dañu sét ba xam ku bolé lepp dama juroom benn bari gom déet su fekké dama ko mar rek asaka war la waye duñu ber nak ñenn ci nek rek ba mat juroom benn bari go dédét dañuy compter leen lu ci nek rek bu noppé ñu bolé compter yi nak su maté juroom benn bari go asaka war la wa kazalika naka non tujmahu defna bolé asnafu tamri xéeti tandarma fañ koy bayé dafa bari ay xéet lool waye des koy bolé gi moy bo bayé tandarma jé bay jëlé ñu xol ba xam jenn julé la nga ci am su féké ku ko totalé mat juroom benn bari bu asaka war la féké ko palé du mat féké ku ko totalé du mat juroom benn bari bu asaka la war wa kazalika naka nonu asnafu zabibi xéeti reseñ non la mel bo bayé xéet balé des na ko bolé gi moy compter ba nopp nak totalé ko ba xam mat na juroom benn bari gom déet su ko maté asaka war la su féké matu ko asaka la war
wal ursu ceeb wa duxun ak pepp mu ñuul man des na ko wax suuna ak saañu mel na ne wa duratu ak mboq kul waahidin kenn ku ne min haaj ñoom sinfun aw xeet la laa yu damm woowu defu ko tàppe ilal aaxari jëm ci wacca des fi zakaati ci asaka yett yi moom nee na kenn du leen boole ci asaka soo bayoon ceeb bay suuna ak saaño bay mboq du tax ñu boole leen boo amoon ci ceeb ñaari barigo ca mbay ma am ñaari barigo ci mboq am ñaari barigo ci suuna ak saaño du tax ñu boole ko mu juróom benn asaka du la war bala ca asaka war rek nga am ci kenn ku ci ne nisaab muy juróom benn barigo yu mat wa isa kaana dem nekk na fil haa'iti ca tool ba asnaafun ay xeet mi ne tamli ci tàndarma addaa mu jox azakaat asaka ja anil jam yi walis mboole seen min wasati yi ci aji digg doo moom ja ci aji digg doo moom fa ñuy bayee tàndarma xeet yi day bari léegi nag boo bayee xeet tàndarma yu bari bari kenn ku ne nga bëgg caa génne nga tolloog asakaam day metti ci yow dañ lay may rek nga seet wirgoo maanaam façon ba nga xam ne digg doo mun gënu caa baax gënu caa yemaay li nga war a génn ci yëpp nga far ko génn ci menn moom dong xam nga loolu xéewal la nofal la ci yow waaye boo bëggoon topp kenn ku ne rek nga natt ko génn ci la ci war a génn day doon coono waaye ndegam xeet yu bari la rek ñu may la ba digg doomu nga génn ci li nga war a génn ci yëpp rek ci menn moom dong xéewal la li tax mu wax nag ay xeet bu tase woon ca tool wa mooy bu fekkoon day yaari qualité kese moom benn qualité ba baax lool benn ba yemaay lool itam dañuy seet kenn ku ne rek la ci war a génn ci asakaam muy qualité bu yemaay ba ak bu baax ba bu ci nekk ñu génn ca lañ ca war a génne ba tey bu fekkoon ne kat du tàndarma du reseñ nga xam ne xeet pepp la koy dañuy seet rek pepp mu ne ñu seet la war a génn ci asakaam ñu génne ko ci waaye duñu seet menn pepp rek génneel ci yëpp reseñ nag moom nee nañu des na ko yemale tàndarma nga xam ne bu fekkoon ne ay façon yi reseñ moo fa nekk des naa seet ba ci digg doomu ñu génne ci asaka ji lépp te bañ a topp rek benn